أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم السلام عليكم mbokki àdduna assalaamu aleykum mbokki Sénégal ñoo ngi leen di siyaare di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal ñépp di ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk ci lalu hôpital yi yàlla na leen suñu borom teggil feebar bi bala leen fa yóbbu woon dootu leen fa dellooti yàlla na yàlla fëgg seen bopp di ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk ci cellule yi ci prison yi yàlla leen yàlla génne foofu bala leen fa yóbbu woon dootu leen fa delloowaat di ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk ci ay jafe-jafe yàlla leen yàlla teggil jafe-jafe yooyu ba ñu génne leen ci incha allahu rabbi waa tey nag dañoo ñëwaat ak yéen ci yeneen feebar comme nan ko daan defee ak yéen waaye tamit bala ñuy dugg ci waxtaan wi dinañu ñaanal sunu góor ga sunu papa Serigne Modou Gueye Gandigal yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko aljanna yàlla na suuf woyof ci kawam ak képp ku mu fa fekk ak képp ku ko fay fekki waaw di leen ñaanal ngeen ñaanal way dawli yëpp yàlla na yàlla yërëm xaar leen aljanna tey nag dañoo ñëw ci beneen feebar ba nga xam ne liñ ciy waxtaan bari na lool muy hépatique B ñu bëgg leen a waxal lan mooy hépatique B bu ñu génnee ci lan mooy hépatique B ñu wax leen hépatique B naka lay manifesté woo ci nit ki ak hépatique B naka la ci nit ki maanaam moytoo ba du ko dal ak yan jàngat yan xeetu kii lay def ci moom. hépatique B nag bu nee mooy lan dañ ne dafa nekk benn xeetu virus ba nga xam ne dafay dugg nit. ban ne man nañ ne ci feebaru deret yi la ndaxte xam nañ ne science wane na deret mooy feebar ci li ëpp ci feebar yi xam na ne deret mooy feebar. hépatique B bu xasee dugg nit ki du soxla ci moom ay tànk du soxla ci moom ay bët du soxla ci moom ay nopp yu koy metti wala dara ndaxte feebar bi mën na dugg nit ki te nit ki dara du ko metti du yëg benn mettit ci moom. waaye nag feebar bi nekk na benn feebar ba nga xam ne feebar bu doy waar la te ñu bari ñu ko amee xamuñu fan la ñu jëlee feebar bi. feebar bi nag feebar la comme feebar yi waaye hépatique B bu xasee dugg nit ki li muy reyante pour xeex ak moom pour jàpp foie bi su fekkee ne nag nit ki bàyyiwul lekk yi nga xam ne moom lañu koy tere nga xam ne feebar bi. dafay dund ci lu niin kenn ku ne xam ne na virus de l'hépatique B ci lu niin rek lay dund feebar bi nag su fekkee ne dafa dem ba dugg ci dund ci lekk yu niin yooyu ba nga xam ne ëpp na doole anticorps yi dafay daal di attaquer anticorps yi su lekkee anticorps yi nag bu boobaa foie bi dootul am lu ko aar dafay daal di jàpp foie bi su demee ba nga xam ne jàpp na foie bi nit ki nag dafay commencer am ay jafe-jafe yu bari ci moom. ndaxte dafa am lu ñuy wax foie olof di ko wax res nga xam ne moom res moomu noonu dafa am lu tubaab bi di wax bile olof di ko wax wextan moom mooy nekk ci suufu foie bi nga xam ne nit ki su lekkee ba pare wextan googu mooy toqal ay toq ci mbàq gi pour nit ki li mu lekk mën a rees léegi nag su fekkee ne foie bi dem na ba nga xam ne dafa commencé sànqal wala mu commencé am ay yenn jafe-jafe yi wala sax foie bi commencé am graisse nit ki su lekkee pour mu rees dafay jafe ndaxte li nga xam ne mooy def liggéeyam di tax nit ki tuur ndox di tax nit ki mën a reesal loolu moo defatul liggéeyam parce que ci li mu jàpp moo am jafe-jafe muy foie bi. hépatique B su demee ba nga xam ne foie bi commencé na am ay jafe-jafe bile bi nga xam ne moo waroon a def liggéeyam defatul liggéeyam waxoon naa la ci sama vidéo ba nee naa la signe yooyu lay def ci nit ki ba ca njëkk mooy nit ki biir bi dafay gonfale ba pare dafay leer ba pare nag nit ki dafay bëgg a dem toilette mais su demee lu ci ëpp air lay génne ba pare nit ki dadul mën a lekkati lu bari ndaxte fu mu toll biir bi dafay fees fu mu toll biir bi dafay fees lekkam dootu bari ba pare nit ki dafay gën di jeex waaye ba pare biir bi dafay gën di ngand ba ca njëkkit bët yi dafay commencer di changer beneen couleur bët yi di gën di jaune bët yi dafay jaune di changer beneen couleur ba nga xam ne bokkul ak couleuru bëtam ba tey nit ki dafay tuur ndox
waaye li muy tuur ndox dafay gis ne dafay changer beneen couleur bokkut ak lim daan tuur ndox mën na di tuur ndox mu mel ni deret mën na di tuur ndox mu jaune lool mën na di tuur ndox mu mel ni lu xaw a ñuul ki amee feebaru hépatique B daf koy def ay jeexantal loolu ci moom. ba tey nit ki su demee ba nga xam ne foie bi commencé na am ay jafe-jafe da ngay gis ne tànk yi dafay mel ni lu neew yi su bësee ci biir mu nuux su bàyyee mu def benn kàmbu daal di génnaat nit ki su foie bi commencé am ay jafe-jafe dana ko faral di def noonu. waaye tamit nit ki dina dem ba nga xam ne ndax waxat naa ko léegi ci nee naa la li muy lekk da tootul bari parce que foie bi bu demee ba nga xam ne commencé naa yàqu dafa am benn ndox ba nga xam ne daf koy génne di ko sànni ci biir bi ndox moomu noonu moo koy sonal ba lu ci ëpp dafay dem hôpital ñu génne ndox mi ci foie bi nga xam ne am na ci ñuy génne 2 litres am na ci ñi nga xam ne nu mu toll rek noonu lay toll ci seen biir suñ ko génnee nag si nga gisee nit ki dafay commencé nag di am jàmm di mën a lekk normal waaye saa su ndox mi ñëwaatee rek mu commencé ko andil ay jafe-jafe li tax nit ki su lekkee dootu rees nee naa la bil ba waroon def ay toq-toq ci mbàq gi pour mu rees moo defatul liggéeyam ba nit ki su lekkee dina mën a rees. hépatique B nag soo ko amee da ngay moytu yii la xeetu lekk yi ma la waxoon nee naa la meew poudre da nga ko war a moytu nee naa la meew poudre bi li ëpp ci liñ ko liggéeyee déwlin la. xëy na ñi xamul nag ñoo xamul mais meewu poudre bi li ëpp liñ ko liggéeyee déwlin la nit ki su fekkee dafa amee hépatique B di lekk meew poudre bi mën na andil ay yeneen jeexantal ci moom ya nga xam ne du baax ci moom ndaxte kenn ku ne xam na ne meew poudre bi li ëpp ci ay tawat yi nga xam ne moo dal nit ñi meew poudre bi moo leen koy teg ndaxte meew poudre bi nit ki su koy lekk dafay gis ne biir bi dafay commencé di gonfler lu ci bari ba pare dina gis ne meew poudre soo koy lekk da ngay ngalawal lu ci bari meew mii soo koy lekk dafay dem ba dafay def li tubaab bi di wax ballottement ci yow. am na ñi nga xam ne suñu lekkee meew poudre dafay daw seen biir yi am na ñi nga xam ne bu ñu lekkee meew poudre seen biir dafay metti parce que dafa nekkul meew dafa am yeneen matière yuñ ci liggéey pour andi ko fi. parce que soo demee lu ci mel ni bitim réew néew ma ne bitim réew fépp amul meew poudre déedéet waaye am na ci yu bari ya nga xam ne foofu ñu nekkee amul meewu poudre amu fa li ëpp suuf lu fay am meewu liquide lay doon mais bariwul meewu poudre mais am na ci fa nga xam ne amuwul meewu poudre kon soo amee hépatique B maa ngi lay tegtal nga moytu meewu poudre ndaxte daf lay indil ay jafe-jafe. beneen ba mooy waroo lekk gerte gu ñorul waroo lekk tamit yow mi amee hépatique B waroo lekk lu mel ni tigadege waroo lekk lu ci mel ni beurre waroo lekk yow mi am hépatique B mayonnaise wala chocolat wala lu ci mel ni ay xeetu maafa yi nga xam ne dafa niin parce que virus bi ci lu niin rek ci lay dund. waa hépatique B nag ci ñun ci li nga xam ne moom lañ koy faj dañ koy traité ba mu denc ci nit ki ci pendant 6 mois juróom-benni weer waaye nag du ñu traité ka nga xam ne yorul ay résultats am ki nga xam ne dañ koy traité hépatique B dafay dem hôpital moo xam Institut Pasteur Abass Ndao fu mu mën a doon mu def ay résultats am yu leer am sa charge virale def sa échographie def lépp andil ñu ko muy résultats yi nga xam ne moom la ñuy teg ci kaw table ji su ko defee ñu sukkandiku ci loolu bu ñu sukkandiku ci loolu pour nag man laa faj ci pendant juróom-benni weer yi matee nga delluwaat kër docteur ñu xoolaat la 100 personnes yu ñu andil presque 90 personnes yi faj nañ leen ci hépatique B ba ñu wér du benn du ñaar du ñett ñi nga xam ne nag dañu ñuy laajte te nekk diwaanu Touba ñu ngi nekk njaareem lu ci mel ni àllarba alxames ak ajuma bu jot ñu ngi njaareem suñu dëkk boobu ñuy wax nebbe parce que soo jógee Gosaas jëm ci njaareem dëkk bi ngay njëkk mujjee jot soo bala ngay dugg njaareem ñu koy wax nebbe ñu nga fay nekk alxames ak ajuma kon ku nekk diwaanu Touba di ñu laajte lu ci bari amatuñu cabinet Touba ñoo ngi njaareem képp ki nga xam ne yitte woo nañu foofu mu déplacé wu mu ñëw fi nga xam ne foofu la ñu nekk. hépatique B nag kon liñ ci mën a yaatal bari na lool ci ay jàngatit ya nga xam ne nit ki daf koy amee waaye nag ñu ci bari ñu ko amee dañuy gis nañuy amee ay douleur ay coins yu metti seen diggante xol bi fii muy metti wala seen fàmbu yi ñu gis na dañuy metti lu ci baree bari yooyu kii feebar bi la wala seen yaram di tàng wala seen xel di teey lu ci bari
mais saa boo gisee yooyu la xeetu mettit ci sa yaram wala yaram buy tàng lu ci bari demal kër docteur hôpital ñu xool la man loolu laa lay tegtal. kon nag ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm di ñaan ngeen abonné ci sunu site bi Dalal Jàmm TV ngeen abonné ci ngeen xam ne yéen ñëpp seen i njariñ lay nekk parce que duñ ci dugal lu dul ay njariñu doomu aadama. kon gars yi maa leen di ñaan ngeen dem ci site bii di Dalal Jàmm TV ngeen abonné foofu kon di ñaanal ñëpp jàmm di wéy di ñaanal suñu waajur wa suñu borom yërëm ko xaare ko àjjana muy Serigne Modou Gueye Gandigal ñu gën ma xam man mii di wax ak yéen ci Abdou Fatah. kon nag ñuy tàggatoo ak yéen di ñëwaat ak yéen ci beneen numéro ci beneen xeetu feebar wala ñu ñëwaat ak yéen ci beneen xeetu plante ci garab yi noonu lañ ko fas di def ak yéen saa su ci nekk di ñaan képp ku ciy jariñu nga ñaanal ñu tawféex ak tayseer wasalaamualeykum wa rahmatullah